Sëñ Tuubaa di muslu ahasana yàlla na musal nu allah yàlla mën a xasoot si kañaana kon wa muqidin ak boromuk bañ wasil juhóori ak boromuk wet te yàlla na nu yàlla saxal ci dëgg te di leen xamal ni Seydina Ousmane Sonko dëgg la te xam naa ni tamit am noonam du bëkk ndax yàlla sunu borom da koo teg loxo daa ma neexi sunu borom koo xam ne bu lekkee beñe ñëpp dem lekk beñe bu dawalee welo ñëpp dawal welo te bu dindi woon ab dërëm wala téeméer ñu gis kum ko jox da nga gis ñëpp fas yéene ko dem teral waaw loolu moom dañuy teg fee soxor te seetluwaat ko loo xam ne loo laal sunu borom def ca barke te ndaw ñi dañ ko jubu mag ñi jubu ko garaan yi jubu ko man de wax dëgg yàlla bañ ma dalee woon ay mbiram 81 mooy bi Idi àndeek ñoom te Seydina Ousmane jël 3e booba lañ ma woon benn ngar bu toone melentaan di xeex ak ngar wi ndaw ngaru mag wi bi ñuy xeex bu metti bum ci màtt nga xaacu ci digg bi wala nga banku ñoom it ñu am pësteef loolu man booba xawma pësteef man ngar yu ndaw yi laa doon wax naan ñi am nañ pësteef ñi am nañ pësteef ñi am nañ pësteef bu mujj ñu sam ko dem ak moom ñu wanaan ma yeneen ngar ma tudde leen garaan yi bokk ñu wax Ibrahima Fall naana garaan yeeg booy de bis bu ñu àndee Sonko dana am soxla ma deewam demaat ñu wanaan ma yeneen ngar yu ëpp garaan yi ëpp booy ma tudde leen paay ba keroog élection yi bi ñuy wote ñu may woo naan kaay fii ci ci yu daara bi fa ñu fiñ doon wote naan man ndaw ñi génn nañ paa yi génn nañ garaan yi génn nañ man leen kon ba ngoon da ngeen gis mbàcc mu yéeme te lii lépp nag ñu ngi ma ko woon ci lu dul nelaw waaw nañ ko ñëpp maase ñaanal te xam ne yàlla teg na ko lox comme nañ ma woonoon ci Macky Sall ak Ablaye Wade dama wax Sëñ Bassirou Sëñ Abdou Khadre bu jàppale Ablaye Wade ren du nekk président ma gis Macky Sall li muy saraxe pomme ak orange at moom ak pomme bañ doon saraxe ak orange man mi maa leen ko digaloon loolu moom it ci lu dul nelaw lañ ma ko wane woon diggante Ablaye Wade ak Abdou Diouf tamit noonu lañ ma ko wane woon Ablaye Wade ñu jiital ko ba mu dugg si jumaay Tuubaa ji ma wax ko sama baay mu ne ma pale la ñu dem 2e tour ma gis Abdou Diouf di jublu saw bëgg a dugg si jumaa ji sëñ Moustapha Saliou yéena ko ba ca kaw teg ko suuf ma wax ko sama baay mu ne ma kii jeexal ne waaw moom nañ bàyyante xel rek te xam ne yàlla noppi na nañ leen jàppale te xam ni Albasir ak Seydina Ousmane yàlla na leen yàlla gën a boole te yàlla musal ñu ci képp koo xam ne yaa ngi dox ci lu leen di tàqale rek yàlla na yàlla musal ci yow ndax seenug tàqale ko cat la ci Sénégal Seydina Ousmane Albasir wax dëgg yàlla Albasir na xool doxe comme Serigne Saliou lam daan wax rek li ma xam ci nit ki duma ko weccee li nga xam ne dama ko dégg li nga xam ne danga ko dund ak moom xam ko ci moom waaye nit jóge fee rek di la wax ci moom nga bëgg a gëm la nit ñi wax bàyyi yow la nga xam ne danga ko dund ak moom xam ko ci moom waaw loolu moom ab dof rek a koy def ab dof waaw yàlla na suñu borom gën a dimbali te musul ñu ci noon yi rek
fintum naan wa dammiran kulla ahada in tudiiru bina hablal usulillah na yàlla wa dammiran na nga dammate kulla ahada in bépp noon tudiiru boobu dana jubloo lor hablal usulillah njëkk ñu ne song yàlla yow yàlla comme jamonoy élection ya turoo ma joxoon di yaa malikal mulki yow buuru buuri yow président yi nag ñu tànnal président mu tànnal nu albashir moom Seydina Ousmane danaa ci tegaat turu yàlla wi nga xam ni loo ko dénk mu ñoŋ te kenn ku ne ba nga juddoo sa bisu ngénte defal nañ la ko turu nag mooy yaa raqib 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 ñu ngi lay dénk sunu Sénégal gi di la dénk Seydina Ousmane ak Albashir aji bég li ci yàlla bu ci seytaane amoo yoon yàlla bu seen noon bett si barke borom Tuuba barke Cheikh Saliou